manaleen way même ko xamantene ni dañ ko tuddé turu julit way du julli ndax manone do julli tisbar do julli takusan do julli timis yow bi nga gëjé julli kenn xamul ban wër la ñu wax aji rek nga départ da ngay doon julit ba paré parce que xol bi yalla bi recevoir da fay nek xol bo xamantene da fay lap ci l'islam da inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar yalla mune julli limi formé ci soxol moy da fay fexé ba yow lu bax ak lu bon doto ko def diko wax te lolou nak julli kat moko man motax kon yow mi bëgg aji bëgg bo démé makka yalla ñu ko yalla defal ñun ñëpp bëgg bo démé makka boné labayka allahumma labayka yalla tontu la nana labayka allahumma labayka lolou kat bala am da ngay nek julit ndax yenente bi dañ ko lat lan moy julit mune julit kat moy al farq bayna muslim wal kafir tarku salat faman aqamaha faqad aqama ad-din waye nak waman hadamaha faqad hadama ad-din yenente bi sallallahu alaihi wasallam neena digeunte julit ak kudul julit jarul ngay nek fi di xol ndax ki chrétien la yéfer lak fure la bok ñu ne ko kon noy def mu ne ko dul julli rek do julli mo xam yonenté di sa mam mo xam walli di sa bay mo xam serigne ba tayit di sa bay waye jamono ji nga tok doy julli jombal sa bop julli jënd nga ci l'islam do julli ki da xam nga li tax yalla dafa ne waylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna yalla mune toskere man ni julli sax am ak nak ñom problème yomal qiyam ñu nako lolu mënul nek yalla ndax yow yaane ñun julli rek mo ñuy duggal aljanna ndax jullit bala dara xew da fay julli da awul ma yuhasabu bihi al abdu yomal qiyamati salatuhu fa in salahat faqad aflaha wa anjaha yow yaane bala dara xew yomal qiyam bala ñoo regle dara julli lañuy ñëk regle kon legi ni muy deme te yow nga ne legui jull ni julli sax yomal qiyam amna ñok man problème tekku na len yomal qiyam amna ñuy julli sax amna nu muy deme dana ñam tuti safara ñu ne ko yalla ñonu ñan la mu ne allazina an salatihim sahun moy ñi nga xamantene fajar dañuy bayyi ba 10h sokko julli te dañu am ben ngant ñi nga xamantene geewé dañuy bayyi ba suba wala bayyi ba heure bu len neex sokko julli wala sax duñ ko julli
tak ko fenn timis dañ koy boré duñu am ben ngant ya su ko défé ñooñu nak la yalla di wax né ñooñu mag ñom am nañ problème yomal xiyam kon ko dul julli nak yalla ne ko dul julli amna safara so xamanteni ko dul julli la ko jaglél safara yi juroom ñaari safara la benn bi pour ko dul julli la julli bo xamanteni du julli pour koku la ñu dul julli la ko def yalla ne na safara so su xot na xot go xamanteni picc bu fay naaw junni addo egg alaaz saawu picc xot na xot go xamanteni picc bu naaw ci pax momu junni addo ag waye kawé na kawé go xamanteni safara ci da fay tak ca kaw kawé na kawé go xamanteni tay bu don Dakar la bo tolé campement dalay lak ñu ne ko safara ci pour kan la yalla mu ne pour ko dul julli neena damay lak gaay ba ci yag neena wa safara ci lu leen ci duggal ñu ne yalla ñun di daawu ñu julli ma salakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin legi nak kon yow ñu bëgg aji da ngay doon julli ba paré julli bu deggal bopam ndax l'islam sharia dafa ne asam gis nga sharia dafa ne nit bu nangoo na yalla amna bako tak ku nangul na yalla amna de ku nangul na yalla amna mom tay julli dañ la wara ré waye ku nangul na yalla amna dañ lay laaj ndax gëm nga yalla ñu ne la waaw bu doon dañuy doxal l'islam ñu ne la jullil bo bañé fekk gëm nga yalla gëm nga yëneenti bi waye da nga melni comme man rek ya nga dugg ci l'islam comme ni rek juddo ci maggi ci waye do julli ay nan jullil nga bañ bo bañé ñu bayyi bu la waxate jullil nga bañ ñu bayyi bu ma tay ñett fan te julli wo dañ lay wo ba ci penc bi tak say beut ray la islam li la santane bu dul julli deggal bopam ñett fan dañ ko wara ray légi nak charte acc nak lan moy charte acc ñu ne ko da ngay doon julit ba paré xam nga benen bi moy ban bokku ci surutul wujub moy charte yu waral acc moy da ngay majeur mata am bakkar xalé bu ndaw bu amone ak nak lu ci biir même bu aji jé sax acc waccu ko parce que dafa am lu ko défé moy dafa wara doon muskalaf ba paré benen bi moy da ngay am xel am dof bu amone adna lu ci bir acc wacc nako te lolou deug la ndax xamna dañ ko nane wëral fi mu wër fa le sañ nako di su ko defé benen bi ci teggu nak moy nak da ngay attana dem acc xam nga atana dem aj moy lan moy da ngay am alal jale yob gis nga lolo taxone nak yeren tibi sallallahu alaihi wasallam wax ne buniyal islamu ala khams shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa sawm ramadan wa hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila ndax moy juromelu ponk bi nga xamantene ni loko meuna gawe baxna mais borom xam ko ne dañu ne dañu yenenbi sallallahu alayhi wasallam hadith bi mu wax dañ ko degul gaawé taxul nga attan ko dañu yombalal pour ku ko man nako gaawé mais ku ko manul bu ci forcer bopam li tax lolu moy bu mu tane jamono ji ñu bari ñu nga bëgg degg ajaratu wala allah tax façon alal ju nekk lañuy démé lolu nak mo upp ci aduna bi ah parce que xam nga li tax yeenti bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku def aj bu wir ya ngi deg aj bu wir la wax ni bos bo deme di aj nga def aj bu bax bo yegi bo yegul yak lire bu sogu judd yene yam ci set bakar bi sa jour lol lay wax gay manelen bo len ko gisse ak man ñu yaakar ne nit la ko xamantene amul benn programme dedet radio ngi ko xof bi lepp lu ci jak mom la chaque jour dama koy wax radio ngi ko xof bi moy directeur bi moy technicien bi yalla defal ko muy nit ku bax teyit ñu bari xamuñu ko chaque jour dama koy wax manaleen Sidi Lamine Niass moko formé ci loxom moko formé ci bopam bu yagul amna ko ñu wax Ablaye mom mi moko formé té koku mu ngi ci
Aïssatou Diouf Fall bi nga xamantene moy dox fan yi technicien ba fa nek ki moko formé ci loxom erreur bi mo fa démé Ablaye loolu la wax mo na ma jappal ma hélas mo na ko lutax mo na ma mag la bo xamantene dafa oyef lool waye ku bari xam xam la yalla xam nako xam lu bari teyit li tax may wax loolu bari na sama miné Dakar bari na bëreub yo xamantene mom mi man na ma fa yob ndax bu yagul rek mu ngi wo Mantoulay xam ngeen Mantoulay wo ko di waxtaan ak mom def ko direct ba tax tes bi amone nge ko mom mi moko jox Mantoulay Mantoulay tek ko direct mu paré joko wat ak mom kon bari na yo xamantene xam nako ci walu radio ak télé bari na ño xamantene parce que jamono ju mi nek ci wal fajri bari na gaay yi nga gis ñu nek TFM ak gaay mom ak ñom ño nek do wa waye comme li ñuy wax rek li ñuy waxtan ba ci yag mu ne ma yow mom ma la bëggal sama bop damay bëgg fu ñu dégg nit ñi di la fa dégg lolo tax damay jékké jékké nam la sét ci la programme lu mu ndaw ndaw bu ko xex wo ma rek man amna lo xamantene parce que dama ko mu ne man nit mënatuma yeen mbolo mënatuko yeen ndax fu nek taxaw na fa mu ne ma waye lolu du ci dara lepp lo bëgg dem te gis na man na ci taxaw rek woma man dina baye sama yitt yeb ñew mu ngi ni di nit ku bax diko ñaanal wax deug ci yalla lolu du lu ndaw legi biñu waxe diko info mom ñiko yor ci la bok mu ne ma ah lolu kat nu mëna nek man nako duggal fofu kon way kat yi doon way ni legi ngay gis ni lepp bu paré dako bëgg duggal ngay ko info wa dewe ñi gis ñom Ilyas ak mbaxanam no suko defé di nuyit waykati di len ñaanal wax deug ci yalla jambar lañ ndax programme bi niñ ko teurele won ñom jambar lañ ci ndax dañu waxon né 6h bu xasse ba tambali 6h bu xasse ba jot kay ku ñew yépp dañuy tambali waye biñu ñewé loolu lañ fi fekk ndax man danaka 6h pile la sama auto bi départ di ñew fi dawul 10 minutes bima ñewé fekk na leen ñuy tay sir kon lolu ñu def ba fekk ci daaira pa maxagay da naka ñoo fi ñëk moy al khairu wal baraka wax deug ci yalla lolu it lo am solo la ndax li ñu waxon it ñom ñu ci jëm comme limay wax rek gis nga li ak daaira mam juuf bi wax deug ci yalla ñom ñoo da naka ñaar daar yu da naka ñoo fi njit daaira tonto fall bi ayé sax daaira yu am nañ bari ño xamantene ñom ñoo leen fi njit te lolu du lu ndaw c'est à dire lima bëgg wax daaira muxtafina